gurum sopu faro tv jarna kan sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am gam woko wala ko firas wala ab siara sa bis jëm kanam lepp lu xew ci bis ba dañ ko film yobbu youtube ñap setan ko sik bi jarna kam japp len ci tv groupe sopo faro na ngeen dem abonné maulana seydi al haji serigne touré jabo radiyallahu ta'ala hanu borom madinatu salam ak daru ridwan harafat ak unité 11 jeri jeffe cheikh seydi al haji serigne touré jabo radiyallahu ta'ala mune sant na yalla bu baax di julli ci sang minde fi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mustafa sallallahu alayhi wasallam buma jitu deugeureum cheikh mohammed al khair khairul alamina mi nga xamne moy sangi minde fi bam ma tanale mune bam ko tanale moy juru ba da sona khadijatu jawara da sante al haji serigne mu tanal mohammed al khair khairul alamina jeri jeffe al haji serigne touré jawo Sant na yalla ba mbollem lu alay serigne mbollem lu cheikh seydi hadji serigne jour su gor jigen sa dom ang fi khalifatu mohammed fall ba ci chat cheikh ahmed tidiane sen dom yep ñun kon alhamdullilah fof lay sante boromam hoto yomuna de way hoto say mbok jitufa ñeekfa manfa mujjifa rek ko am alhamdullilah Sant na mbollem salum quatorze régions yi département yi arrondissement yi commune tradi deuk yi borom deuk yi keur gune nuy gune ku fa ne gor ak jigen ibnu khair geureum na la geureum na ñop de geureum serigne babakar mu cheikh seydi hadji serigne geureum na cheikh babakar mu alhaji mohammed khair mu cheikh mohammed khair alumina bok cheikh mohammed khair nday ak baye ben baye munela sama taw nga cheikh seydi hadji serigne moy sa topando waji lolou sa jikko du refetton serigne khair du def lolou ko do andak yafus cheikh mohammed khair do andak yafus mom la bayam denkon manina salam nako doxalal serigne fallou sa daraji ak jumaaji serigne khairi cheikh mohammed khairi dekk bi ak digeunte serigne fallou ak mbolomi kon jeri jeffe ak cheikh mohammed khairi bamuy ñew dakar commerçant moko fi indi won dout ay xatchu kurus du yoy de commerçant marchandise mo xamne lu ñew bala jent be so mu jeex dem ba commerçant bi ñew mune dama lay jox boutel may door muy daanu sama bayne ma huy sama kay ma ñew bama koy jox loxo rek mune ma cheikh na tidiane billahi wallahi wa tallahi mune sama cheikh tidiane mune cheikh na tidiane cheikh radiyallahu ta'ala moma feñu bi nama serigne mustafa nema cheikh mohammed mustafa mi buko teunk ci tarikha bi lepp luy has askoro jox ko ko jox ko kene la ma jox lepp lepp nak kon geureum na bayam alhaji serigne mune cheikh seydi hadji serigne muy mamam ngor gum ham ba dimbalé bayam cheikh mohammed khair xamna ngor gogo ba dimbalé ko kon jeri jeuf cheikh mohammed khair khairul alamin mune liggey bi liggeyam la hande se khalifatu ham cheikh mohammed habib fallou touré borom xol sedd yaram sedd xamne mostu dox ba gessu du tok yeungu di yeungu bune jak ba tammi mu ngey jak cheikh na tidiane serif radil ak mustafa sallallahu alayhi wasallam ko moy seigne fall ku ne kok moy cheikh mahamadou fadal ahmadou khadim mbake dafa am mat gu tollu ni yalla wasagal ko cheikh mahamadou fall borom dindi da def dindi courier mu gindi alhaji serigne ham wasagu tollu ni yalla jox ko cheikh mahamadou fadal touré borom xol sedd yaram sedd te fayta
kon jerejeufé cheikh seydi aladji serigne li li kolere man kolere kolere motam mu tuddé ko aladji barami jëmu ci sel ji bax gi le mu tuddé ko aladji bar falilu seigne falilu seigne falilu domi serigne touba la domi cheikh amadou qaddim la aladji bara mune aladji bara domi seigne falilu domi cheikh mamadou farel la aladji bara mi way juromu gor ak aladji bara kif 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 luma xewlo marina salam mune lum xewle marina salam aladji bara ñewna cheikh aladji bara ñewna ñaari fan ñetti fan ce residence serigne khayre mbolam tiranga duñ fay lek lu fopp aladji bara mo koy def ngena alquran ngena alquran gi serigne abdou fatami kharitam kharitu xolam leppam mom la enu indi ko mom ko tedd ki kolere gog nak wallahi wallahi xamna ñu ne ma tuddé ko diiw xamna ñu ne ma tuddé ko diiw manaleen ma bañ diiw dé sa xarit la yalla denk nako mbiram gafa ga aduna manako duma ko tuddé tuddé ko diiw borom daraja la manako ma bañ bama wacc fi dé la xat ci buntam bi tej raj ngeb kurus gi dor 3 jours teud yalla dikkel ma ne ma tuddé ko aladji bara li fa taxan li du taxan de gamu gi waxna ne heure bu tassé dimanche heure bu tassé dimanche gamu diwen gamu parena musta bind état lettre musta bind kenn lettre kenn lettre ne ko sakuna ci yow deureum musta am 2007 ba 2010 ba 2024 musta am mom suy bind maulana seydi alhaji serigne touré mom lay bind lettre so baye na mune bayam ne ko bore ni rek bore ni rek bore ni rek ni bone ka oh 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 lolou fa taxan lolou du taxan de lolou la nehe de dor muy danu aladji bara gor nga bu set wet geureum na la geureum na la geureum na la halal taxut de halal taxut de halal halal bisbi nak seigne touba feñ seigne touba feñ na ci nak Seigne Touba Ahmadou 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 Qadim Mamam Cheikh Seydi Adja Mandaw radiyallahu ta'ala ne ndaw neena ku tuddu tur Seigne Touba bi tahamon japp Bakar wonala te dot la wacc Cheikh Seydi Adja Mandaw radiyallahu ta'ala moko wax Seigne Touba dafa sel Cheikh Ahmadou Qadim dafa sel dafa sel dafa sel maqama qutbu saman ngam nako jurom ñaari hat mu joge fa dem ci cheikh seydi adja mandaw mu tey ko abdir ho mamam bam ñew mu ne ko aladji serigne man aladji mandaw ñaari hat lala magge ñaari hat suma genné jamono suma te ñaari hat dang ma fekk ci way maqama gi da xaw ci jamio nga donné ma donné ko cheikh ahmadou bamba yama sewutu Cheikh Seydi Adja Serigne ne li sama serigne wax ma suma ci jotté yalla na la fañ ci kër gi bu fi jogati mu dem nak ba jiñ ko khalifa Mohamed Fadal Touré Cheikh Mohamed Fadal Doudam soone jakk ak mom xamne khutbu la way loko jox mu delu ginaaw loko jox mu delu ginaaw loko jox mu delu ginaaw Mayeb Serigne Fallou Mayeb Serigne Fallou ma wax la ci tout Serigne mo wax la ci touti Cheikh Mamadou Fadal Touré borom dindi borom dindi Serigne Fallou borom dindi Serigne Fallou borom dindi bañ tabaxé Juma Touba ji bañ tabaxé Juma Touba ji asitek bi ñew ne asitek bi ñew ne Juma ji re soral bi dafa xawa def ni soral bi def ni nak lu ci seen moy dar lu ci seen moy dar kon duñ hebbiat kon duñ hebbiat borom dindi nako nel dang rek jup ko ci koc mu nan ni rek ni ni rek aladji fallou sam am ju bax ja serigne fallou touré dama am sama dom ju xamne dafa am domam ju xamne muy halimatu sadia dafa tok ñetti fan bari gisut lamagn waxut loy wax ak mom dula gis du wax xana ni
Alhaji Ahmadou Makhtar la ho téléphone nako jox ma Seigne Mamadou Fadal Touré mu jox ma Seigne Fadal mu jox ko Seigne bi manako Seigne Jabar ci kat manako Seigne Jabar ci kat ñetti fan waxut gisut Touba bi nak jaxlé nañ ci mu ne dana wax dana xol dana wax dana xol bamay xey dugg ci hôpital bi Ali Matine papa billahi maneko luma sol munema lu wextar mangi sol jassineer bu wextar sama kawnam ya hawa ndaw kok moy borom xol sedd yaram sedd cheikhou drame yalna yalla fayla ya rabbi mbolam ko leer guma alaji bara yow la de yow mi ya lukat alaji bara jerejeuf adiya cheikh mohammed fadal mune ya lugat alhaji bara bole ko ak mom seto seto gesso waxo tour wi de kul ci gëne hay hamoud hamoud way falak ak nasi so gëne falak kamil bunu matati kamil bi du watati bo gëne nasi kamil bunu mat kon falak ngi nasi ngi nalé falak ngi nasi ngi kéré bam ko tuddé alhaji bara yëkëti téléphone ho cheikhou cheikhou dafa bék ba bëgg goori nelawut ko ta suko neexon firsi nak moko bolé diw mu teb diw tuddé mako waye bama ko tuddé bara ci le gëna am fierté fierté bék lol yalna yalla fayla ya rabbi mbolam dramé dramé ken dessul basirou ndjay wañ wi mu nga sa loxo ya qasina wal qasir ak mukhlisina ibrahima kamara geureum nala abdou salam geureum nala tante bu magba yena ko mom doxal len imam geureum nala dembu batay ñewugul cheikh na taji toujan touré geureum nala alhaji may touré kassal nala seigne fallou kassal nala mamadou hadi kassal na len kassal na ñep kon man mom sama mbirum etala doxalul mom dara dama jël daayira yi dafa jël daayira yi denk len mbollem luy organisation ci bis bi su dessé ay million mako ñukki mom tek ne len am len doxal len man may gënné million mom moy gënné million yi kenn gënné wu ko ibnu khayr mo koy gënné lan la len laaj sen xalaat sen xel sen doole Seydina Ousmane financement lawone wala doutone financement wala doutone financement Seydina Aliou Seydina Aline mok rasoulullah ño bokku di ño bokku way Seydina Omar njambar gogou ken duko ci fek Babacar Sadiq bekk de gomgi ken duko ci fek mu jël ñi nak encadrer len fi unité 11 jeri jeuf seydina mu ne kon ken ku ne na japp say mbok japp sa dekandor japp say xarit man na xawma xarit mom nak amut xarit dembu bayi xarit tay amut xarit tay bayi xarit dembu xarit dembu la handat bamuy nakari mo andak mom batay mu neex xarit tay ñew parti tay ñew encadre len ñu bokku liggey nañ gene nafiqi nafiq nañ ko genné ci xoli nafiq la wax rambaj sew yubon yoyu fi mu ci xoli teek mu ci xoli julli dara du bax de dara waxon na ne sahadra gambi ba 66 mètres mu lal ko ci capital ba president adama baro hebal mbolam ministre mi ak sen garde corps ñu ñew da ko garde fofu la waxone ne nu yalla def muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam 124000 yonenti la def cheikh sayyid adjo mandaw radiyallahu ta'ala ci bir keur bayam mu def ko ahmadou baye ci keur bayam mu def ko alhaji serigne ci keur bayam def ko nak mom keur mamam kum naqari ya allah la kum naqari nak yak yalla la Yalla nak ko am mom contact na don jam tay la neex premier gam petit pois la so dole tollu ñetti kilo moko def handisi ak oustaz gorfane muy taw da taw cheikh mamadou khayr touré ngeup telephone hoté dañ ñaan yalla jël taw muy premier gam demel sa
diwensa sama dole dolem pojab xar ci la tollu ñaata nak la mo fi wacc ak gelem ñaata nak ak gelem lepp rek turu alhaji bar wi moko findel ñaata nak ak ñaata gelem fi gelam musu fe danu de way comme seigne touba mbiram akkar la mbiram akkar la bam jende nak bané ma fi né am kuma wo téléphone serigne moustapha gelam ki fan lañ koy waccé mané ko yow kula yoni mané xawmako de yeetal serigne bi rek lañ ma wax man Le seigne Touba Le seigne Touba fait. Lolu sante yalla la kay mom bu sante fan la jëm mom suma neexon mom suko neexon da ndaga da teug da sabar suma deeme dem hajar alhaji serigne ku bok ci mom do dem safara do dem safara tejuna ñetti weer fukki fan lekut nanu gisut dom gisut soona har harfa alquran mu ne fatiha salat fatiha ba fatiha salat fatiha sin fatiha salat fatiha mim basit min jina minal jinnati wanas sama dina salam nak katej buntu bi ho khalifa mamour fadal ho khalifa sia mamour fadal nek mbollem mbollem luma don la yalla sama digante sama borom yalla mayna mako lol fa tiaxan lol du tiaxan lol du tiaxan lol du tiaxan nen gor gor nen gor gor lu ginnim bañante bindim bañante barki si amadi barki siona tijani kolam bi ben tarafata lañ suma kañati julli yalla ma yalla fat barki yonentou bi sallallahu alayhi wasallam lolo tan di mel mu mal ko moy mustafa kan lañ ko tudde alhaji mustafa touré ibnu cheikh sadi aljeri borom ñaari kurusi mustaligisiru dedet yakh bilay dor su doore temer salat fati xati ben per ci digënté bi temer Alhaji Mustafa mën na tuddé Alhaji Mustafa mi ngi ko tuddé moy baye Cheikh Mamadou Bassir ak Rachid Temir Salat Fatia ben père Temir Salat Fatia ben père Temir Salat Fatia ben père bu Daru Rouane ñep na lawé ñep na lawé téé kurusi mu téé kurusi da dox ci pencëb Daru Rouane ba yag mu genn Salibi ron garabi ron janji Daru Rouane lu fa way def haji na nga dem man de fekk ma liggey alhaji serigne mom de fekkew liggey alhaji serigne way cheikh mamour moustapha oh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu gege sa ko bam ngeureum alhaji moustapha bam ngeureum hayya ma wileral nga ko alhaji moustapha borom os Monde fekena sa taw taya fekena sa na ju tangwa yow mo ngi si no sini dot dafa ni no maga sa mamadou mustapha jambaaji alaaji serigne sa mame sa mamadou mustapha serigne touba sa mame Sa Mamadou Mustapha nena li ra ngay maname mam serigne sa mam khayre sa bay li tega sa ko bam yo ngoram sa yonu mam leral gogo bara yo bara bayla mino bekenala wow bara yo bara bayla min dal beugna Bara yow bara serigne bara yow
na beug na serigne sa muy borom dundi sama konek mu daf way lu ko nekin mu dund Allah jefal loy ko koy moy baye serigne baray ndaysan Allah jefal loy sa baye kalas bodo janno di bopu ngay lambo ko matu lu ko day defe yaay sa serigne touba Ahmadou borom jamu Ahmadou borom jamu Ahmadou borom jamu mu jawote Apun dongo, gana gemula, gana sule. Labi di naka, di maman kemen lido ni mam jarai. Kusam pusirin bamba daflek ni makal borang tuma. Yang dijemok jamu. Jangan-jangan.